salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221 vidéo tey bi nag dañu koy def ci Assane Diao doomu Sénégal la bay football ca Como ci Serie A bu Italie muy gone goo xam ne ña ngi koy annoncé ci li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal moom kii di Assane Diao doomu Sénégal la ñu bëri nag jàpp nañ ne xëy na espagnol la waaye loolu yëpp dina leer léegi buñ ci ñëwee moom fan la juddoo fan la jote jaar fan la jàngee football sax moom fii mu yegg si tey. Assane Diao mu ngi juddoo fii ci réew mi Sénégal septembre 2005 7 septembre 2005 la juddoo fii ci réew mi dëkk bu ñuy wax Ndangaan moom nag jamono bii professionnel footballer la maanaam joueur bu mag la waaye nag am na fu mu jote jaar waaw bu juddoo fii ci réew mi lan moo ko def kon ab espagnol Assane Diao dafa teel a génn ci réew mi bi mu amee ñetti at ci la fi jógee dem ca Espagne te ay parents tuxu moom nag kon foofu la jàngee football teel na fa dem lool ci koñ ba mu nekkoon wala dëkk ba mu nekkoon ñu koy wax Badajoz fa la tàmbalee li nga xam ne mooy njàngam footballam ci seen club bi nga xam ne ñu ngi koy wax CD Badajoz googu fa la tàmbalee gannaaw gi mu dal di fay jógee dem ci beneen club bu ñuy wax CP Flecha Negra googule fa la dal di jógee dal di dem ci beneen club bu gën a mag ñu koy wax Cadiz voilà Ballon de Cadiz foofu la nekkoon Cadiz xam ngeen ko mu ngi ci Liga foofu la nekkoon ba li nga xam ne mooy atum 2021 daal xam nga boobaak léegi yàggul ci ñeenti at lay toll ca la fa dal di jógee dal di signé ci club bi nga xam ne moom la ñuy wax Real Betis la dal di signé moom kooku di Assane Diao voilà bi mu fay signé nag dañ ko signé woon comme milieu de terrain maanaam nekkul ne dañ ko signé woon comme ab excentré wala ab attaquant bi mu fay dem ab milieu de terrain la woon te it ba ñu koy signé dañ ko signé woon pour seeni gone ci xale la nekkoon xañ na kay xarañteem moo koy yóbbu mu dem ba monté ci li nga xam ne mooy équipe première loola yemu ca mu dem bay jouer li nga xam ne mooy excentré ndax xarañte bi nga xam ne am na ko vitesse bi mu am qualité yi nga xam ne daje na ci moom daal xëy na looloo ko yóbbu tey polyvalence am may ko mu dem bay jouer li nga xam ne mooy excentré moom kooku di Assane Diao léegi nag bi mu nekkee foofu ci gone yi Real Betis ya ba septembre 2023 maanaam 21 septembre 2023 ci match boo xam ne day ñoom waa Real Betis amoon nañ ko ci Europa League contre club bi ñuy wax Rangers ci la Assane Diao joué matcham bu njëkk kon moom ba mu joué matcham bu njëkk ak équipe am boobu de Real Betis ci équipe première ci match Europe la woon wala Europa League mu ngi xewoon 21 septembre 2023 ni ki daaw jékkoon ba mu defee match boobu la nekk ci diir bu gàtt rek ci lañ ko dal di dégg maam joué ci li nga xam ne mooy Liga muy championnat bu Espagne loolu nag mu ngi xewoon 28 septembre 2023 kon ay bés rek la gannaaw ga ci match nul boo xam ne amoon nañu ko seen digganteeg Granada Assane Diao defoon ci match bu baax léegi nag mu continuer di jouer ak équipe boobu de Real Betis 5 octobre 2023 Assane Diao dal di dugal bitam bu njëkk ci li nga xam ne mooy Europe maanaam ci Europa League ba ci la dugal li nga xam ne mooy bitam bu njëkk voilà loolu mu ngi xewoon ci li nga xam ne mooy octobre 2023 ci match boo xam ne Real Betis voilà ñoo ci amoon ndam ñaari bal ci benn contre équipe bi ñuy wax Sparta Prague jamono di dox ba décembre 2024 Assane Diao dal di dugal bit bu rëy ci match boo xam ne doxoon na ci diggante Real Betis ak FC Barcelone ci match bi nga xam ne day moom ba muy dugal sax match bi jeex na maam daal moo sauvé ñii di waa Real Betis ci match boobule bi ñuy demee ba nga xam ne temps bi jeex na Barça téewoon victoire ci seen loxo Assane Diao mooy ki nga xam ne mooy ñëw dernière minute daal di égaliser 2-2 contre équipe boobule di FC Barcelone loolu nag tax équipe yu bari di ko bàyyi xel janvier 2025 bii nga xam ne ci la ñu nekk ci la ko ñii di waa Como dal di signé Como bi nga xam ne ci Serie A bu Italie la nekk dal di ko jëndee lu toll ci fukki millions ak ñaar maanaam 12 millions d'euros moom la ñu jëndee kooku di Assane Diao jamono bi mu ngi foofu lekkoon ci Serie A bu Italie mu dal di dugg ci taarix nag ndax jamono bi moom Assane Diao mooy joueur bu gën a seer ci histoire équipe boobu di Como boo xam daal nañ koy jënd kon bu ñu la laajee Como ban joueur moo fa gën a seer joueur bu fa ëpp dayoo mooy gone googu ñuy wax Assane Diao te 12 millions d'euros lañ ko dal di jëndee foofu la ci Real Betis ci janvier 2025 bañ ko jëndee rek ci saa si mu tàmbali dugal ay but voilà ndax dafa ñëw rek tàmbali di football ci Serie A bu Italie dal di dugal li nga xam ne mooy ay bitam yu njëkk bit bi mu njëkk a dugal nag mu ngi ko dugal ci li nga xam ne mooy 14 janvier 2025 contre AC Milan la woon di équipe bu mag Assane Diao dugal ca bitam bu njëkk ay bés rek gannaaw ba mu signé bal boobu nag may ko muy li nga xam ne mooy ki gën a doon xale voilà di jouer ci équipe boobu di Como marqué ab bit ci Serie A Assane Diao mooy joueur bi gën a doon xale ku dugal ab bit ci Serie A pour équipe boobu di Como nekk foofu la ci Serie A bu Italie depuis 1981 ba léegi Como li muy football yépp amul ku gën a doon xale Assane Diao ku dugal ab bit ci Serie A bu Italie kon loolu taarix dal dina koy bind bu ñu xoolee nag ci wàllum international moom Assane Diao ndax mos na jouer ci benn équipe nationale waaw du équipe nationale A
waaye joué na ca goney Espagne représenté na Espagne moom Assane Diao ci li nga xam ne mooy U18 ak U19 ba ca sax U21 bu Espagne. participé na ci li nga xam ne mooy Coupe d'Europe bi ñu jagleel gone yi am 19 ans voilà championship boobule Assane Diao bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo ko gañeel Espagne ci li nga xam ne muy atum 2024 kon Assane Diao champion d'Europe la ak U19 bu Espagne ci atum 2024 bii ñu weesu. xarañte bi nga xam ne am na ko ak jaar-jaar bi nga xam ne wax nañu leen ko fi léegi tax na ba tey Assane Diao bés bu nekk ñu gis ay yokkute yoo xam ne mu ngi koy amal moom nag ci ñaari côté yëpp na la mën a footballé moo xam ci wàllum gauche wala ci wàllum droite xarañte bi nga xam ne am na ko ak li nga xam ne mooy polyvalence am may na ko ci fépp foo ko teg ci attaque bi ci wàllu gune mën na fa football te nag ma wax leen wala ma fàttali leen ci li ñu ko formé mooy li nga xam ne mooy ab milieu de terrain la bu demee ba nga xam ne kon jamono bi fépp fu ñu ko teg sax ci wàllum attaque bi mën na ko doxal kooku boo ko tegee ci digg it mu def li nga xam ne moom la gën a mën ndax ci la ñu ko formé moom kooku di Assane Diao ba mu dugalee bi tam bu njëkk boobu contre AC Milan yemu ca ndax gis ngeen daanaka semaine bu nekk di ngeen dégg bit boo xam ne Assane Diao daal dina koy dugal foofu la ca Como li muy doon xale gannaaw bi nga xamee ne mooy ki gën a doon xale koo xam ne dugal na fa ab bit ci Serie A bu Italie depuis 1981 ak léegi waaye mu ngay wéyal di marqué ay bit kon ma ngay gën a dugg ci taarix moom kooku di Assane Diao nga xam ne nag ñu fàttali leen dañu koy annoncé ci ne dafa war a teew ci équipe nationale bu Sénégal te loolu mu nekk loo xam ne ñu bari nag daf leen neex lool donte ne kat maanaam jotagul wala bokk gisaguñu ko waaye comme jot nañu xibaar bi faw ñu xamle leen ak ki war a ñëw kooku kan la muy Assane Diao boobule fii ci réew mi la juddoo bi mu amee ñetti at jógee fi dem Espagne jaar ci club yooyu ñu leen limal mujjee ci Real Betis ba ko mooy jënd ko mu nekk joueur bi gën a seer ci taarixu club boobu di Serie A bu Italie ki gën a doon xale ko fa dugal ab bit moom kooku mooy Assane Diao kon gaay ci tënk kon kooku mooy Assane Diao ñu leen jox dig daje ci beneen vidéo